Cheikh Ibra Fall julli wut waaye jàngale na julli te ni mu jàngalee julli boo demoon ci téere yi sax mënuñu laa jàngale noonu julli. dafa am ko mu romb muy julli seen daal di liqaam ba noppi daal ne di kàbbar daal ne allahu akbar mu ne ko hey waay yaa ngi signé contrat te yëgoo ko de kooku taxaw di ko xool mu ne ko waaw waaw yaa ngi signé contrat te yëgoo ko de daan na ko teg ku mag a mag nag ngay signé contrat mu ne ko nu mu daan mu ne ko bismillah mu ne ko ni ngay signé contrat mooy lan mu ne ko waaw mu ne ko damaa gis nga ne nii mu ne ko waaw mu ne ko képp ko gis mu def nii rek jàkkaarloog boromam ma ngay signé contrat te yëgu Cheikh Ibrahima mi du julli moom moo jàngalee noo julli dan nit ki bu yëkkati ay loxoom ne ni allahu akbar nii di kii nee na mi ngi wax ak yàlla ne ko li wax ak yàlla mooy da ko ne yaa ngi nii tenqali ci ginnaaw mooy adduna ni nga def nii mooy nee na wan naa ko ginnaaw li fii may noppi sama xel sama xalaat ak samay jëf du jëm mukk ci lii ci sama ginnaaw daan ne ko hey waay jàng nga alxuraan mu ne ko waaw mu ne ko inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar mu ne ko waaw mu ne ko loolu la wax de daan ne ko waaye looloo koy maye nag mooy contrat bi soo sëlmalee te sa benn xalaat demul ci lii ci ginnaaw mu ne ko boo noppee julli nga daanaka kon xool leen ba xam da ngeen di sëgg ak si géem da ngeen di julli